Siteu 205 mi wax papaam voilà. yaa bëre ak moom kii ndey sax su ma ko joxee avance boobu noonu danaa ma bébé yow xalaa na ngay joxe na leen kooku noonu lii moom du làmb. du làmb maa ko ëpp tur tey fi ngay tapé YouTube bind Sokh rek balaa ñuy bind sax Sokh bu Pikine Sokh bu Parcelles la ñuy njëkk a def ci kaw. waaw sama compte TikTok 100 000 abonnés ñu may suivre. tey fu nekk ma xam si àdduna bu taxawee ne xamuma loolu bu ko neexee 4 combats la moom 3 combats mu am 4 victoires mu am 3 victoires kenn dëggagul muñal korog bi may bëree sama deuxième combat boobu moom ñoom ñoo indi bébé Talfa di bëre 4e combat boobu maa bëri 8e combat journée boobu. ayca yow kii nii nu mu tudd Sigil. voilà ñëwoo fi nag 5 minutes nga fi am ñëwoo fi pour yaru dégg nga lim la wax. waaw. maanaam nee na 3e combat am. yow la woon. man. waaw man moom. micro. bari sëñ Fallou man jàmbaar laa du ma bañal jàmbaar. billaahi wallaahi tallaahi mais mosuñu ma wax ay waxam. yaa ngi dégg waaw mais man ci làmb laa neex di liggéey. waaw damaa bëgg sama yaay tedd ko waa oo ma koo xam ne dama koy bàyyi xel si làmb wala leen yaa ngi dégg waaw mais su ma nekkee si làmb damay ñaan yàlla di avancé. te boo ko jëlee doo avancé. waaw yow man su may bëreel foofu laa la Franc laay bëreel mbër. Franc mbër waxuma la bu mag de. Franc mbër njaago. mbër bu ndaw. moom laay bëreel wala fils de liiru. Franc mbër waaw wala Laurent maa ngi koy nuyu sax parce que man pour fàtte naa ko bu may nekk gën a nekk xale. Franc mbër laa njëkk mbapat bu njëkk a bëree Franc mbër laa àndal dama woon bootal saak ñu dem ba àgg mu ne ko damay bëree soo laa njëkk a bëri si mbapat waa Rési kaay ba pare finalu direct booy sax tax ñu may daw mooy loolu noonu sama commande mbapat dama ko si moom nee na sa garant yi la soxla Parcelles maanaam ni mu waxee sa garant yi la soxla. waaw man tamit ay garant laa soxla man tey Diop de laa bëgg a bëreel dana ñëw bokk sëriñ mais moom laa bëgg a bëreel kii nii pour man moom tax affiche boobu rafetul Diouf kaay maa ko ëpp maa ko gën a jekk maa ëpp doole du bëgg a bëreeg man. sew diis la de. waaw ma kii maa ëpp coow sama làmb da nga def affiche Sokh bu Parcelles Serigne Ndeye ñëpp ne Sokh am na combat kii combat am kii mosul bëri si bés bu mag ñi ko xam bëriwul de. mais am na coow supporter ndax yëmbal foofu noonu. kii bëri ñëpp dañuy génn bii duy na de. waaw non déggoo ma yëmbal kii bëri ñëpp dañuy génn parce que foofu noonu dëkku kii la mais man tey par exemple au niveau international laa la wax tey bu ne Sokh bu Parcelles ba ci diaspora bi ñu nekk ni nga ma xamee. moom mi boo laajte woon Sigil Parcelles gi ma dëkk walla ñu ko xam bëriwul. non Sigil kay léegi fu mu toll nii xam nañ ko. ñun ci ay bis yu mag la ñuy bëree bis yoo xamante ne bii ay millions de personnes ñoo ko suivre en direct moom mutul bëri bis boo xamante ne bii nii 3000 vues day am ci journée boobu noonu. non bientôt léegi mu dugg si. waaw léegi nag. moom gisoo dee yéen ñaar ko gën a kuy gën a mobiliser. kii nii man sama combat passé bii nii passé 2 blocs te bloc 500000 la. ñoom ay journée yoo xam ne billet 1000 francs la 2000 loolu ma nga cee mobiliser parce que sama ñaari bloc yi 500000 yooyu par exemple boo xam ne bloc 500000 la te boo ko tasoon 10 bloc lay nekk foofu noonu. d'accord ayca Sigil. waaw lan moo tax Sigil bi lan moo ko waral. Sigil ma lay seen la wala Sigil bi lan la. waaw yee Sigil yëmbal la quoi. ah tur bi Sigil yëmbal la. mais Sigil bi lan moo ko indi. waaw nu mu demee la damaa nekk samay mag di fooyee làmb waa nekk ci igri bi di fooyee làmb yaa ngi dégg waaw mais man làmb nekkul woon sama loo xam ne moom laa opté woon quoi. ok waaw damaa nekkoon sama métier di ko jàng di liggéey. loo doon liggéey. man peinture laa doon jox. ay waaw nekkoon sama métier quoi di liggéey. waaw mais xam nga lii naan lu yàlla tracé far force da nga siy jaar. waaw mais damaa toll foo xam ne xam sama côté sama gox fu mu dëkkee côté bi xaw a manqué mbër yaa ngi dégg waaw gars yi xam ne booy bi jàmbaara xuslu na ko boobu ba tey waaw mu ngi woon ci làmb di foon di si mbapat mais teewul maa ngi woon sama métier. yaa ngi dégg waaw ma toll foo xam ne gone yi bëgg nañ ma génnee waaw man tur yi ñoom ñoo ma ko jox waaw ñoom ñoo taxaw ne ma ainsi fu mu toll nii yow suñu côté yaa ñu war a sigil waaw jox ma sigil yëmbal bi ne ma demal. ok ñu ne yaa leen war a sigil quoi waaw boot drapeau bi man Arafa Laobé laa dëkk yëmbal. dégg nga loolu. fële. bari sëñ Fallou. nga jël yooyu tur bi. waaw ma ne man maa koy boot. waaw te du ma ko cuub si dara. bari sëñ Fallou. Paul Arafa Senior bébé Talfa maa ngi leen ñaanal bu baax gars yi kii leen suba seen affaire bi yaakaar naa suba la. d'accord aada sama waay la quoi. waaw dañ doon nekk di foowandoo di maanaam di ànd si ay yoo xam ne du nekk waxu télé quoi sama waay la. waaw bu ñuy tëj incha allah. incha allah maa ngi koy ñaanal bu baax. ayca sigil waaw. yaa ngi dégg
waaw man moo tax ma ànd ak ñoom si loolu tur bi fa la jige waaw ñu bootal ma drapeau Arefalla bi dëkk bi yëmbal. waaw ma boot ko quoi te war ma kaa cuub si dara. waaw. mobilisation bi. waaw loolu dara. waaw taalibe la wala yëmbal yaatu. waaw yaatu la mais tamit taalibe la quoi. waaw ndax nit ñi moom moo leen jëndoo leen. daam looy dund ak ñoom quoi. waaw nit loo jëf rek loolu ngay fayal. waaw su ma leen mënoon yaafuus wala rewande wala affaire de bandi wala lenn su ma jigéen duñ ma toog. wóor na sëñ Fall. waaw mais man taalibe laay daw. man Baay Fall laa. bokk nga ci soow mi de. waaw. yow loolu buñ ko sottee ko buñ tàllalee def aller retour jàmm day jeex. wóor na sëñ Fall booy di bal lu yëpp laa la buñ sottee ko soow buñ dongalee seen jàmm day jeex. comme yan booy. waaw kon ñu ma war a bëral rek. ñan war a bëre. waaw ku si mel ni Laurent. waaw bu pare naa pour bëre moom. xanaa bu lii sa kii pare. Diop de. yow man damaa ragal lool bu leen neexee sax benn jour. day mënut a nekk wóor na Seydina mu xam. loolu moom mënut a nekk c'est impossible. waaw man Laurent laa pare pour bëreel. waaw wala Franc mbër wala Fils de Lirou. ñoom ñett. waaw ñooñu laa bëgg. ah Fils de Lirou. ñooñu moom duñ ay morom. ñu ma opté laa bëgg ñooñu laa opté quoi. ñooñu Franc mbër ay Diop de la war a bëreel ay Fils de Lirou bi wax ñoom kooku dama daan yëmbal dafa am. ñoom daal nga opté. nañ bàyyi ma tënk rek bëri suñu biir moo gën dama bëri say morom baay. ah ñoom duñu ay morom. non Franc mbër. Franc mbër du morom. Franc mbër Diop de loolu affiche boobu moo dàq wala ay yeneen mbër sax mais Franc mbër kii nii buñ taxawee dooleel jàmmul sax. ñoom kii bu ñëwee parce que ay ñoom piol bi ñoo ngi fa ay ñoom patron njaago ay yeneen booy fa yoo xam ne mën na bëre ñoom. Sigil noo waajee sa combat bi passé ak déranger combat boobu indil leen ma ko waaye suñu waxtu bi dab nañu. indil leen ma combat déranger ak Sigil. ñii keroog li ñu liggéey arène nationale bii yëngal ngeen ko ba mu yëngu de. foofu ñoo moom yow. yeneen borom. foofu waa Alioune bee lay muslu. dégg nga lii. waaw yee. c'est wóor na sëñ Fallou. picc sax bu génnee dëkk Alioune bee bu ñëwee da koy yoole. sa kaw 4 combats yi ban moo gën a xaat ban moo gën a métti. man est-ce que du sama premier combat. moo xaw a maam xaw a. nu mu xawee xaw a. maam moo xaw a métti mais man moom. nu mu xawee métti ci xeex la métti wala préparation. non ci wàccaay ci lan la métti. sama laamu jooju moom métti na si man quoi. ci lan. si préparation bi. waaw métti na trop. waaw ndax booy soor a door rek quoi. say nit kese ñoo lay gëm mooy ñu nekk sa ginnaaw. maanaam waaw ak tuutiwaay bi waaw ak tuutiwaay bi. waaw boobu ñu ngi bëri ay mbapat di daan nag. yàlla suturaal nañu mbapat estaat yi lañ doon bëre quoi. ok journée médaille di ko nuyu waale. waaw si lañ doon bëre. nomé. waaw si lañ doon bëre mais xam nga. après bañ jëlee décision dugg arène ñu bëri nañ waaw motul wala mën na. teel waaw xam nga say nit kese ñoo lay gëm. mooy ñuy def si yow wecce di sonn si yow. waaw moo tax làmb jooju xaw na métti. waaw mais bañ demee demaat après waa ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. waaw xam nañu booy bi ndaw na nii mais xam nga góor yebu ko si biir géew war na sëñ Fallou ak noo toll mun naa laa maîtriser. plateau bi amoo fi adversaire. kii moom may bëre moom. moom jël bi la yow jël bëre moom xam na ne war na Serigne Touba moom maam si jàmbaaram xam nga rek waaw góor yërëm góor mais jàmbaar da ngay bëgg jàmbaar. mais soo nekkul jàmbaar dëgg soo xoolee jàmbaar doo ko xàmmee ñun duñ xalaban ni ko mais moom si xel laa la wax billaay boo wéet ak moom wax ak moom bu la waxee dina la ne bërëb yi du moromu booy yëpp. vie ngolo parce que Serigne Touba Mbacke moom xam na. non moom day bañ moom wax ko dëgg ne yàlla moom. amul day bañ nee na xam nga ne da ngeen di bëri. non moom man avance bu ñëw na man Paul man bàyyi ma fi kenn de bilaay walaay talaay man avance bu ñëw na may amul kii avance bu ñëw na may jël. Vengolo moom xam na barki alxuraan. ma joxoon avance ma jël ko kii sax ma joxoon avance bi ma jël ko wala. waaw mi ngi noonu saa moom ràññee naa ko si làmb. xam nga kii Foussa la kii ajuwul nee naa la kii yow techno ràññee la naa kanam bi. sniper kii Foussa la. waaw yee noonu la demee nag mbër. ajuwoo moom naay sawaay laa gën a sit ah mais ñoom ñaar moom kii kanamam sax xaw naa laa xam ne moom. bon nee naa la kii boo ko ñu yoon kii ajuwul avance bi nga bëgg. waaw yow man su may. kii buñ ma joxoon avance ma yóbbaale ko yow fausse man sama yaay dama ko bëgg a teral pël. buñ la joxoon avance. buñ ma joxoon avance am wala avance kii ak avance kii ma yóbbaale ko. ak avance ko. waaw bu demoon lu mu la xanaa. kii xaalis la ñuy wut ak carrière la ñuy wut. voilà man xaalis ak carrière laay wut. yow ñun suñu yaay dafa war a tedd. ñu ay nante lañu sa yaa ngi dégg pël ñun suñuy mère dafa war a tedd su may. xare ñi dawoon ak ñi taxawoon ca ñi dee ci xare bi yëpp dee nañ tey kon taxaw dee moo gën a rafet. xare ña dawoon ak ña taxawoon ñëpp ñoo yem dee nañ kon taxaw xare bi ba dee ci moo tane. dégg nga loolu.
waaw man nag ku ma dul duma la quoi waaw mais soo ma nag lu la ca rek yaago ci yàlla ay olofam. xadza bi dañuy xam loolu noonu. dégg nga tey xadza bi waaw maanaam avance Viengolo sniper ku la joxoon avance am nga yóbbu noonu. kii laa fi bëral. yow ma sama adversaire nga. nee naa man ak moom dañ koy génn. kenn musul dox seen combat musuñ la ko wax. non danoo jaande pere rek. maa ngi moom si ay live xam nga yow kenn du la affaire am dara. moom du ma ko may dara. moom du ma ko may dara. ay génération la ay morom la ñu moom xam na waaye dina ko ay morom nag. ay morom la lamb la. waaw lamb la quoi. waaw nga léegi am naa la mën a junj man aara dafa ma jaay quoi dama tooñ si benn côté parce que temps yi muy fréquenté dafa tombé temps ma doon toj mbopat si côté boobu noonu léegi nag rumeur yi daw mu am sama combat yom sib mu ne yow doo bëri sama booy kenn te ni mu ko waxee boobu ba léegi sama jàngatee noonu la demee sama avance dugg na foofu noonu yëmbal ay yoon du même adversaire bi de mais su demee day ñëwaat dañ koy rejeté quoi. waaw lam na affaire de jàmbaar la mais nag yambar du yëpp jàmbaar yàlla wax na di waaw ngeen bii nag sox bu xajam bi la ne ko fi di laaj kenn wala Serigne dara man si man su ma bëri yëmbal tey gi man ay sa 205 sax au moins wala jëm ci kaw ayu tuuti seen papa ñoom te li ma la wax rek daaw dañoo bëri woon yëmbal parcelle mu am nu mu demee mais ren dafa am xale yu judd Thiès juddu na parcelle sox bu parcelle juddu na piol bi juddu na patron njaago juddu na ay tërëmp boo yooyu noonu ñu bëri juddu léegi pourquoi pas Arafa Tega sa Junior incha baaraam. allah su génnee bébé Talfa génn incha allah ñoom Poutine ñoo nga fa incha allah ñoom sigil Poutine ñoo ñëw nga na fa Poutine waaw ñëw na. Poutine mu ngi fa ñoom sigil ñu ngi fa léegi pourquoi pas ñu def 100% bi ñaari 100% yi si booy ñu xool cadet bi U20 yi wala Da- U17 yi ñu ñëw foofu après kii daa tardé te temps bi daf ñëw dab yeggali ci Viengolo ñu tëj Sigil nee naa la kii déggoo mu ne waxuma la avance am de. maanaam da ngeen kii su doon ma def ci invité live koyam sax ma may ko ko gratuite moom man dama ko ñemee moom si boobu bu ma invité koyam ma may ko gratuite. yow moom mais moom mais yow dégg koo muñal nga bëgg a jël Viengolo waaw Viengolo moom xam na ni man daw mu kii 4 combats la am ñun yóbbaluñ ko dara. kii mel ni man yóbbaluñ ko dara 4 combats ñun 5 combats kii yóbbaluñ ko yow juróom. Feuss kii Pël waaw barki alxuraan Micro. karim ma wax la wax ma man wax su ma dee si xare wàcc naa lu tax waaw mais benn wax laa lay wax muy booy yi woote badar maanaam booy yi toog seen koñ di woote xare di ëslu bis bu ñu egsee si ñun dañuy xam ne badar yi ñun la yan booy la ñooñu waaw muy ñoom ñu ñu war a bëral ñun man nekkuma fii di man nekkuma ci làmb di bëre di arrière man sama yaay war na Seydina Muhammad jàmbaar waaw te man maa neex si ginnaawam waaw sama mère yaakaarul ko dul man waaw man làmb dama si dugg pour réussir est-ce que yaa ngi dégg waaw mais su may bëreeg ay ponkal di jël ay risque di bëreeg ñoom ba kilo si stade bi sax bëgg naa mais na mère bi tedd rek yow Laurent nga war a daan ba pare. voilà boo daanee Laurent rek. ñooñu laa war a bëral ndax ñoom dañoo ngéem seen booy indi ko waaw dégg ma dégg si ay wax ko waa ñoom ma jël booy bi ku nekk di wax ñoom ñëpp di dugg si live yi di saaga man laaxu du nekk sama ruq dañ doon saaga waaw ay ñoom ay jos man laaxu du nekk sama ruq waaw mais ñëw nañ yéen indi benn bët bi patal naa beneen bi damaa bëgg ñu indi ñaari ñu xam ne maa ngi si gën a bon fop moom xam na man xam naa barki sëñ Fallou ah waaw kon ba tey yaa ngi jàmm gën waaw mais nañ wax ne dëgg booy la mu ëpp mais li ci déranger est-ce que li ci moo nekk ci Laurent waaw yow man déranger bu ma ko jëlee laa nekk sama bopp barki sëñ Fallou Mbaye làmb dama kaa jël mu des micro waaw làmb dama kaa jël mu des daanaka 3 semaines waaw ma feebar si feebaru métti barki alxuraan sama mafia bi ñëpp taxaw nga tooy da ngaa tooyoon waaw dama tawat entraînement ñaari hôpital billaay walaay ñëpp taxaw ne ma xama damay delloo avance bi waaw mel ni sama mère mais moo taxaw jéggalul am na benn saaga boo saaga billaay lan moo waral saaga bi wóor na sëñ Fallou yaay maa ngi jéggul si loolu bu baax waa jéggalu waaw gars yi moom baal la métti waaw di jéggul ëxlu làmb di jéggul sama yaay tamit bu baax a baax a baax boobu la kan moo la tooñ waaw boobu xam nga damaa nekk si làmb ji xam nga chaque jour ay jos yi ma woo di ma saaga xam nga enjoy nag moom moo doon traversé boobu daan naa booy bi moom moo doon traversé di waxaale naa ma bu ma la jàppee noonu ma ne ko yow sax boo duggee mooy loolu mais xam nga deretu xale la mais te saaga maa ngi baaxul jéggul. wóor na sëñ Fallou waaw sama yaay dama ba ma ñëwee ba ma jugee làmb ji ñëw di ko kootu dafa wax ak man maa ne waaw kontaan naa mais lu nga def dara kontaanu moo ko ci waaw ma xam ne loolu xam nga boo nawee sa mère waroo def yenn yi waaw di jégalu si loolu di wax sama booy yu dugal loolu yëpp si compte TikTok yi ñu dindil moo ko waaw te xam ne loolu neexul geste quoi man roy kaa laa daa am booy yoo du xam geste bu nice de waaw man dama am ay turandoo si làmb yu bari bari si sëñ Fallou mbaax di xool si man nii nii am nga ay turandoo wóor na sëñ Fallou lu ma am si turandoo mën na 10 ay waay siggil waay billaahi waxuma la ay waxu mbalak wala lenn bari sëñ Fallou lu ma am si ay turandoo mën na fukk
waaw te ñoom ñu ngi ñëw te ñoo topp sama ginnaaw fuñ dëkk ñoom yëmbal waaw am nañu dëkk yëmbal ak feneen wala yeneen aléa wóor na yàlla yëmbal xaw ma 4 turandoo laa fa am yeneen yëpp orsaat la dégg nga waaw te dañuy xool si man moo tax yenn yu bëri waru ma ko def jërëjëf waaw di la sant si loolu tamit lu ma si fàttali maa ngi siy jégalu bu baax a baax a baax a baax a waaw lépp daa war a rafet voilà di si jégalu bu baax di nuyuwaale Samba tamit Samba Aydara Aydara maa ngi nuyu as moo si def lii yaa ngi dégg Aydara maa ngi koy nuyu moo si def lii d'accord am na waaw solo moo si def sanca bi nii xam naa dinaa la woowaat nga ñëw beneen yoon tamit boo tardé tamit nii rek lay demee da ngay teel a ñëw ayca maa ngi leen di jaajëfal di leen kontaane di leen wax ne que nii rek lañ koy defee saa su nekk seen plateau guddi am na borom pël bu rafet la maman national ak li nga xamante ne mooy mbëri nee naa leen plateau bi